gone gi moo tuddati naka sax Ahmed Ndoye laa moom dama ko mës a considéré kat moo tax turam yéen daal dama koy fàtte sax Ahmed naa dem am nga 2 minutes chata am nga alaay agi merci beaucoup s'il vous plaît may ma ci 10 secondes ma wax gars yi ñu abonné daal di jamais partagé man kan dama ko du ñaan rek loolu dee leen ko def walaay agi merci beaucoup Ahmed Ndoye yow de duma la tontu sax nag wallaay Achim ci message te gratuit bi nga jël manifester ko à l'endroit de président Ousmane Sonko président Diomaye ak seen gouvernement damay ñëw rek comme def nga gérer de communication ma exploité ko test maanaam wax ji nga doon wax ci Pape Alé Niang yow Zahmet ba illustré ko test ba nga doon defee ci RTS nga mekk nag di wax ci rupture ci Pape Alé Niang far confirmé nu ñun daal liñ doon xeex jaroon na xeex ba dee yaa ko confirmé wallaay Achim du jaaxaan Ahmed man de vous connaissant ak ni ngay doxee ni ngay raisonner ni nga plateau yi ngay jaar et cetera ni ngay raisonner dama xam ne kànkar nga amoo xam-xam amoo professionnalisme donc boo demee di def test RTS nag sa am fit la moom moo tax ma wax Sénégalais yi ne leen soyez audacieux bu ngeen ci bëgg génn loolu parenthèse la woon Ahmed da nga ne dangaa demoon RTS def test ñu ne la d'après ñi fi ñëw test ñi def test ñëpp yow lañ war a retenir yow rek yaa ci mérité poste boobu daal foofu damay am premier njàqare gi ma am mooy xanaa ñu am compétence nekk ñu woon ci test boobu benn ñaar mooy ci benn critère la ñuy fale à moins que xam nga RTS moom ay jamono képp ku bañ Ousmane Sonko kuy tiire ci kawam di tiire ci Pastef rek contre leen moom mérité nga fa poste baa du looloo taxul ñu bëggoon laa jël Ahmed wala le fait que nga nekk un mini Cheikh Yérim Seck mini Moustapha Diakhaté mini Madiambal Diagne gi nga nekk di ko incarné moo taxoon waa RTS na la profil bu baax nga du ma weddi nag li nga wax noonu mun ma ko weddi ndax vraiment man noonu laa lay xoole mini Madiambal Diagne mini Cheikh Yérim mini Moustapha Diakhaté quoi man moom laa lay xoole mini journaliste boobu Ibou Fall genre yooyu nga may jox donc boo meloo noonu c'est normal que RTS na la ñi fi ñëw def test yëpp yow li ñuy jël mais bul jàpp mukk ne xam-xam a tax ñu yóbbu la fa ndax amoo ko kànkar nga allah yaa ngi nga dëkk ma xarabu deuxièmement da nga def test ñu ne la yow la ñuy retenir nga dem ñu woo la téléphone na la finalement reteniruñu la ndax dangaa ajoon say manche maam dafa ajoon yore loxo yi yow kay yaa ñuy confirmer ne bale bi Racine Talla la waroon njëkk a dal waaw ndax li ñuy wax complexe la définition parfaite de complexe être un complexe mooy loolu maanaam yaa ñu wax ne Racine Talla lui quand il était à la RTS il préférait des nit médiocre ñuy solo bu baax plutôt que ñu am xam-xam te di relever seen image bu ko domaine yëpp defoon gëw mën a école li leen jàngale mathématique pourtant école boo mën di gis professeur dañoo war a correct établissement institution bu ma si gis ña fa nekk dañoo war a correct donc bu ñu appliqué woon loolu maanaam ñu ne rek correct mooy sol costume sol cravate rek ça veut dire que professeur mathématique du mos a jàngale correct mooy nga set civilisé sam xel sell li nga sol rangé wu doonte faaru mbaam la sax boo correcté mu set wecc nga xeeñ parfum bu neex sol ko ni nga ko war a solee di wax waxin gu kii vulgaire defoo dara kooku dangaa correct bu leen jàpp na la sol yore tubaab sol costume cravate mooy correct te loolu yaa ko dëggal ci émission fi bouchement oreille nga ne voilà la ma xamoon ci rigueur pour yow rigueur mooy sol costume ak cravate wàccee ko ba ci suuf moo tax maa la amoo xel kànkar nga yow wala li ngay wax nii yëpp ci Pape Alé Niang di ko dénigrer duñu dugg fii nag lan lay xaar sa dossier daanaka mosu ñu ko woon bëgg a jël parce que boobu élection yi bëgguñu woon li ngay wax am benn porte bi waaye instant comme jël nañ réew mi am nañ jot am nañ sa jot li nga doon wax dañ koy interpréter di ko exploiter yéen ngi song ñu bëri ressource waaye gone yi leen Ahmed dama nga jàngi professionnalisme Pape Alé Niang s'il y a une personne qui mérite ce poste dans ce pays, c'est Pape Alé Niang. Et c'est vous-même qui l'avez confirmé. Vous avez dit, votre boost Mazoré, c'est un très bon journaliste.
domaine yëpp nag bañ fa nommé ki nga xam ne dafa am xam-xam xam yëf yi ñëpp kontaan ba mu des yow ñu nommé un journaliste sama mbokk journaliste xaw ma sax journaliste nga wala loo doon en tout cas homme de média nga ñu nommé Pape Alé Niang nga confirmé nag c'est un très bon journaliste ba pare nga bëgg retourner waat ne noonu mérité wul son poste quelle absurdité ah wallahi Hachim gone yii ñoo xarala rek mais président Diomaye de yaakaar naa ne di yoon bi teel naa dis ci kaw mooy président bi nga xam ne bu nee tissuoli te waxul alhamdulilah sax gëm naa dina am ñu xëy suba def ci plateau daan lu tax muy tissuoli te waxul alhamdulilah rabbil alamin wallaay Hachim Sénégal boo dee am ngeen 2 minutes ci daa am ngeen ñu fa def ñu wan leen ay quelques photos waaye yéen waa Zappé yenn saa yi da ngeen di mel ne ku bëgg dimbali président Macky Sall ak régime bi fi nekkoon waaye da ngeen leen di mujj suuxloo da ngeen leen di mujj tooñ daal photo bii ñu naan président Diomaye warul dugal borom ñaari tur fii ci suñu palais bi waaye ñiy wax loolu ana ñi fu ñu nekkoon bi président Macky Sall doon jël gone gi di ko def ko ci réew mu mel ne ku fi am titre foncier di ko takkal ay médaille de chevalier direct international de la xaw ma nekk ci Sénégal gi dugal ko ci salon woo salon dem ak moom hôtel woo hôtel fu ne mu ànd fa ak moom ba ci ñam na suñu jet présidentiel bi sax ñam na ko dégg na ah man daal comprendre ma Bassirou Diomaye Faye nag gëm naa ne moom chaque jour dina xëy am ku ñëw xëy am loo ko kii collé ko taxal ko bëgg ko attaqué waaye da ngeen xam ne gone yu ressources yi ngeen fekk gone yu bëri ressource ngeen ko sekkal wallaay Hachim waaye nag sama jàngat bu gàtt xel mu gàtt mooy sant yàlla président Diomaye Faye santal yàlla ñun Sénégal tamit nañ sant yàlla comme ba ñu yàlla joxe président boo xam ne natt nañ ko ci sell natt ko ci gëm yàlla ak jullite ba xam ne warut am ak seq ak benn relation benn ko jigéen war ko nuyu war ko dalal ci sunu palais bii nañ dellu wax alhamdulilahi rabbil alamin parce que ñi fi nekkoon nga xam ne kenn xamul luñ bokk luñ fu ñu nekkoon kenn nattu leen ci diine amuñ nattukaay bu ñu nattee ci diine buñ dugalee góor jigéen suñu yoon nekku ci woon gis ngeen ki yàgg ni fee ñëw kenn mësu ko lijjanti waaye comme que Diomaye la rek Sénégal ñëpp di ko lijjanti xel mu dal la nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin waaw jullit am na ndam moo xam muy jullitu chrétien bi muy bu jullit bi li nga xam ne suñu ñaari diine yëpp dañ ko àndandoo bañ ko muy ak ngóor jigéen yàlla suñu borom tegal nañu président boo xam ne si ni ñun Sénégal yi ñoo ko natt ñi ko gën a bañ sax natt nañ ko ba xam ne kii warut am ak ñoom benn relation waru leen a dugal ci palais waru leen a indi Sénégal kon nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin xel dal na wallaay Hachim yu réew bii dugg na ci loxo yu wóor de dugg na ci loxo yi ñu bëgg de wallaay Hachim appal leen seen bopp bon xataraayu